Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu wax ne kon thème bi nga xam ne moom lañ jël pour waxtaane ko mooy xam-xam ban yoon la war a taxaw ci tasaare ndono li nga xam ne mag ñi bàyyi woon ko fi di ndono li nga xam ne mooy ndonol yoon murid ki nga xam ne moo koy waxtaane di Sëriñ Ahmadou Mbacké nga xam ne ñu bari xam nañ ko ci wàllu googu ndax yitteem la joo xamante ne nii mi ngi ci guddeeg bëccëg di ci sonn lool di ci taxaw lool te jublu ci dara lu dul di ko def di jëmmi suñu borom ak jëmmi tasaare liggéey Serigne Touba mu doon koo xam ne xam naa duñu sore ci di ko xamle ndax ñu baree bare xam nañ ko mu doon moom Serigne Mourtala ñu ngi daanga musi waaye ak yëngoom bépp mu jëmale ko ci wàllu xamle ba tax na kon buñ ko tànnalee jox ko thème boobu te mooy ban rôle la xam am ci tasaare ndono li nga xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi kon loolu yaakaar naa ne jox nañ ko la nga xam ne wàllam kon mu nekk mawduu boo xam ne ñu ngi ñaan ñëpp déglu ko ndax xam ngeen ne ki nga xam ne tey moo fi nekk Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha hafizahullah xam ngeen ne bi mu toogee li mu njëkk a wax mooy yitte yoo xamante ne bii jox na ko xam-xam te bëgg ñëpp taxaw ci ndax njàngalem sëriñ bi gën a mën a feeñ mu doon loo xamante ne bii soññee na ko lu bare bare kon loolu bu ñu joxee si ñaax mi thème boobu mu war cee wax nekk na thème boo xamante ni thème bu am solo la. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yu baax yi ci jataay bi tey ndokkeel bu baax daayira sëti Sëriñ Fallu yi nga xam ne ñoo taxawal jataay bi rawatina nag ñu tudde ko maam CheikhIbraFall ñu ci sant bu baax di siyaar waa këram yi nga xam ne ñëw nañ fekk ci bis bii ñoo ngi ñaan jataay bii di jataay boo xam ni ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañ ci te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ginnaaw loolu ngir njëkkante waxtu wi dañuy dugg rek ci waxtaan wi muy ahamiyatul ilmi fi nashri turasil muridi ma leeral njëkk rek ne Serigne Baye Galas Mbacké bi mu jokkoo man de ñu waxoon ahamiyatul ilmi fi nashri thaqafa muridiya waaye ginnaaw bi ñu mujj déggoo ci ak turasil muridi muy ndonol yi ndonol li nga xam ne mooy ndonol yoonu murid rek nan la solos xam-xam ci sàmm ko solos xam-xam ci sàmm ndono li nga xam ne mooy ndonol yoonu murid njëkk loolu nag faw war na noo xam lan mooy ndonol yi ngir xam le ndonol yoonu murid ndono baat bi buñ ko waxee mooy lépp lu fi waay bàyyi rek loolu ndono la ci kookee baat bi loolu lay tekk waaye buñ ko waxee nag ci sëriñ bi ak ci yoon wi li ci jublu mooy lépp loo xam ni sëriñ bi bind na ko wala ñu di ko askan moo xam wax la wala jëf wala xalaat yooyu yëpp day dugg ci ndonol sëriñ bi nekk loolu lépp loo xam ni kenn ci mag ñi àndaloon bind na ko wala ñu koy askan kenn ci mag ñi sëriñ bi àndaloon moo xam wax la wala xalaat ba tey histoire yoon wi itam ak siira muy taarixu sëriñ bi ak taarixu mag ñi àndaloon lépp day dugg ci ndonol li nga xam ne mooy ndonol yoonu murid kon ndonol yoonu murid lu yàgg lu yaatu la ndax lépp lu ñuy askan sëriñ bi rek ci wax wala ci jëf wala ci mbind wala ci xalaat da ciy dugg mag ñi àndaloon it lépp lu ñu leen di askan ci wax wala ci jëf wala ci xalaat da ciy dugg ba tey seen histoire moom mag ñi àndaloon sëriñ bi ak sëriñ bi yëpp histoire boobu yëpp ak taarix bi lay dugg ci ndono loolu muy noonu loo xam ne lu am solo la loo xam ni adduna bi moo fi ëpp solo mën naa ne mooy noonu li ëpp solo ci ndono yi nekk ci adduna bi yëpp te mën a jariñ doomu aadama yi ci kaw suuf yëpp ngir nag wax ay lenn ci biir ndono lool rek damay leeral li sëriñ bi bindal boppam moom loolu lay jëkkee xam nga ne sëriñ bi dafa bind ci wàll yëpp wax ci domaine yëpp lépp lu amal solo
doomu aadama wala lu koy jubbanti wala lu koy taxa baax lu koy taxa sell loolee sëriñ ba wax na ca bind na ci. bu ñëwee ci wàllu tawxiid dañuy gis ne sëriñ bi bind na ci lu bare bind na ci mawaahibul quddus di juróom benn téeméeri bayit ak juróom fukk mu way ca umul barahin bu Cheikh Mouhamad ibnu Yusuf as-Sanusi Tilmisaani bind na ci itam faydul ghaniyil mughni di ñaari téeméeri bayit ak fukk bind na ci tawxiid ba tey faydul alimil xabiril wahid fii ma la yustaghna anhu min at-tawxiid bind na ci jasbatu shigar ak alxidbatul mutahara ak fathul fattaaxil alimil xabir fii bathi ilmin yuaddi ila al ajril kabir ak jaaribatu saada ak yeneen yoo xam ni Serigne Cheikhouna di sëtub Cheikh Mouhamadou Fadil mi gis ngeen téere bi mu ci bind ak gëstu yi mu ci def ñu koy ndokkal bu baax di ko sant ci loolu. bu ñëwee ci wàllu fiq muy jaamu yàlla yi cër yi def ak nan lañ koy defee ak jëflante bi dox diggante doomu aadama ak yeneen doomu aadama yi lu aju ci wàllu jël soxnaak njaay ak jënd ak miraas ak yooyu noonu loolu la ñuy tudde fiq loolu nag sëriñ bi bind na ci lu bare moom it bind na ci al jawharu nafis fi aqdi nafri al-akhdari rais muy juróom benn téeméeri bayit ak juróom-ñett fukk ak juróom benn bind na ci nahjul xaqiqa fi hatki sitril aqiqa di muy téere bu gàtt bu tuuti buy wax ci wàllu ngénte ak li ci aju di ñaar fukki bayit ak ñett yoo xam ne sëñ bi da ko sax waaye wax nañ ne sëriñ bi way na muxtasar Cheikh Khalil waaye yëmut ci loolu sëriñ bi sarxu na risaalatu ibnu abi zaydin bi sarxu bi mi ngi fii xëy na mooluñu ko bu dee ci wàllu tasawuf muy dox bi nit kii dox jëm ca yàlla subhaanahu wa taala li koy tax a àgg ca yàlla ak teggin yañ ca war a sàmm digganteem ak yàlla ak digganteem ak nit ñi loolu la ñu tudde tasawuf boobu yi nag sëriñ bi bind na ci lu bare mën nañoo wax masaalikul jinaan di juróomi téeméeri bayit ak juróom fukk ak ñett mu woy ca xaatimatu tasawuf bu Cheikh Mouhamad Yadaali mën nañ cee tudd mu layinu sudur wa mudakkirul qubur mu woy ca bidayatul hidaya ginnaaw bi la ko woyaat muy munawwiru sudur ladal manazili wa inda duur mën nañ cee tudd maxaaliqu niiraan ak yeneen yoo xam ne sëñ bi woy na ko ci tasawuf kon te ñetti xaaj yi mu tudd mooy xaaji diine ñetti xaaj la muy wàllu ngëm ak wàllu yi cër yi jëf ak li ñuy wax ihsaan mooy diggante nit keeg boroomam subhaanahu wa taala kon yooyu yëpp sëriñ bi bind na ca loolu yi ma wax bu ñëwee ci yeneen lu mel ne dénkaane yi mu def loolu bàyyi nanu fi ndono lu rëy ci ay ndénkaar ak ay xikam mën nañ ko tàmbalee ci majmuwa bi Cheikh Abdoulaye dajale woon muy majmuwa bu ndaw bi am na beneen boo xam ne dañ ko dajale ci jamono Cheikh Saliou Mbacké te ñu dugal ci diiwaanu Sirkul Jawahir bokkut ak Sirkul Jawahir ci boppam muy téere bu am solo bu gàtt te bari ay ndénkaan ak ay xikam yu ca nekk ak ay secret yoo xam ne sëriñ bi feeñal na ko ca teewul sëriñ bi bari na ay téere yoo xam ne da ciy boole ñett xaaji diine yépp muy imaan ak islaam ak ihsaan lu mel tasawudu shigaar ak tasawudu subaan ak yeneen bu dee ci wàllu jikko ak ay teggin loolu sëriñ bi way na ci nahju qadaa'il xaaj moom la ci def muy ñaari téeméeri bayit ak fukk ak ñaar bu dee ci wàllu siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam muy dundu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu sëriñ bi def na ci lu bare ndax tagg yi mu tagg yonente bi day dugg ci siira téere yi mu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee da ngay gis ne dana ca wax siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare téere xasaayidi salawaat yi itam day dugg ci siira boobu te teewul sëriñ bi sarxu na al barzanji matnul barzanji bii ñuy gàmmoo sëriñ bi sarxu na ko waaye bu dee ci xasaydu madx yi bari na comme muqaddamatul amdaax mawaahibu naafi jasbul qulub jaalibatul maziyat wa daafiatul raziyat fi madxi xayril bariyat ak yeneen téere yi mu jullee ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam yooyu kenn xamul nu mu toll yàlla rek ko xam yi ci gën a siiw mooy lu mel ne jaalibatul maraaxib ak mafatihul bisri taysirul asir ak nuuru daarayni ak fathul fattah fi madxil miftaax ak yeneen kon sëriñ bi loolu lépp day dugg ci ndolol sëriñ bi yëmut ci loolu ci wàllu
wut xam-xam ak ni ñu koy sàkkoo sëriñ bi bind na ci téere bu ñuy wax zaadu zawi taallumi li rabbihim wa raaxatul muallimi te muy téeméeri bayit ak fukk ak benn bu dee ci wàllu sax làkk wi nga xam ne ci lañ mën a jaare ba dégg diine muy lugal arabiya sëriñ bi bind na ci lu bëree bëri ak naxwul arabi muy grammaire arab sëñ bi bind na ci saadatul tulaab bi ñu xam te mu woy ca muqaddamat ajrumiya boobee bu siiw ba te sëñ bi saadatul tulaab mat na ñetti téeméeri bayit ak juróom-ñett sëñ bi yëmut ci loolu Alfiyatu ibnu Maalik bi wax nañ ne sëñ bi sarxu na ko Cheikh Abdou Samad mu Cheikh Sohay bu Mbàkke gis ngeen muqaddima bi mu def ci sarxu Nushatu Zarif wax na sëñ bi sarxu na Alfiyatu ibnu Maalik nekk noonu bu dee ci ilmu sarf mooy ni ñuy soppax ni ko ci baat yi ci biir lugal arabiya loolu sëñ bi sarxu na Nushatu Zarif bi nga xam ne ku ñu wax ibnu abdillah kumlili moo ko defoon muy Nushatu Zarif wa bughyatul mula'i bi tasrif moom la sarx bu dee ci yeneen wàllu yu bari bari sëñ bi bind na ci dama koy gàttal foofu rek waaye loolu lépp moo ko kon day dugg ci ndonol sëriñ bi day dugg ci ndonol yoonu murit ba tey culture yoonu murit dañoo am seen culture bopp seen jëfiinu bopp seen waxiinu bopp seen doxiinu bopp seen soliinu bopp loolu lépp day dugg ci biir ndonol yoonu murit ku ne xam na ne am na mbubb yoo xam ne ku ko sol dañu xam ne kii murit la waaye am na murit yi itam ci jamono sëriñ bi niñ daa dëkkee seeni kër ni ñu def ay kees am keesu góor ñi am keesu jigéen ñi am keesu mag ñeeg ndaw ñi loolu ci sëriñ bi la tàmbalee wax nañ ni te loolu it day dugg ci ndono li kon ndono li lu yaatu la ba ci ni ñu joxe aw ñam di ko def ay bernde te gën koo miine ci sunu mbokk yi aju ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu gën cee am pëstéef ci joxe ñam ak niñ koy joxe rawatina weeru koor loolu it day dugg ci ndono li kon ndono yoonu murid lu yaatu la léegi nag xam-xam bi ñu waxoon nan la mën a sàmmi ndono loolu foofu dañuy wax njëkk a wax ne xam-xam bu ñu ko waxee lan lañ jublu ci xam-xam bu ñu ko waxee mooy li sëriñ bi jàngale rek sëriñ bi gis ngeen mu wax ne moom dafay jihaad waaye ni muy jihaade xam-xam day jihaad mooy li muy tasaare da koy jaare ci xam-xam indi ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid ca majmua bu mag boobee gis nañ fu mu dénkaane wax ne li taalamu ayuha almuriduna annani amartukum bittaallum fa man qabila fal yuqbil wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsahu fi l axira daa cee teg ne walladi amartukum bittaallumi huwa ma yusaxihu al aqaida sunniya wal amal alsaniya fa man lam yaclam cheyan minha wa lam yasal anha walaw bilajamiyati wa mada kama sha fa in laqiya rabbahu xasira indahu waliyadu billah suñu dafa wax ne maa ngi leen digal ngeen xam lu sàkku xam-xam te xam ne da ngeen ci jëm yéen ñépp ku ci jëm doo ko rëccu waaye ku defut ndigal loolu yi da nga rëccu ci teg ca ne xam-xam bi ma leen di sàkkaloo mooy lii wéral pas-pas yi al aqaida sunniya ak yi nga xam ne mooy tax jëf yee wér yooyee ku ko mën a xamal sa bopp na nga ko xam ku ko mënta xamul sa bopp nag na nga ko laaj donte ci làkk wa nga nàmp la wu bokkut ak lu war yi loolee dafa wax ne bu leen yem ci yéen neen ko jàngal seenu njaboot itam loolee itam mën nañ ne mooy diine xaaji diine yépp ndax am na feneen fu mu ko waxaat wax ne wa xayrul ilmi yaa dawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi maanaam xaaji diine ci boobu da ciy dugg moom la ñu war a jàng waaye sëñ bi teg na ca wa kulli ilmin bi manafia ya fii mooy bépp xam-xam boo xam ni amal na njëriñ doomu aadama te dëppoonte wut ak diine lislaam rek mën ngeen koo sàkk kon xam-xam yépp yu am njëriñ ci àdduna sëriñ bi digle nu sàkk ko xam-xam boobu nag muy xam rek jëm nga xam ci boppam daa mënta ñàkk ci doomu aadama xam ngeen ni Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Basir wax na ci Minanu Baqil Qadim ne ku masaa ñëw fii moom li muy jëkkee yow mooy fexe ba nga xam sa diine
doog laa dugal ci daara ji ngay liggéey mooy tërbiye gi fa mu koy tàmbalee mooy xamal la sa diine. sëriñ bi damay wax ne ndonoom lii mën nañ ne mooy daram bi gën a sell lu koy taas na ci darom sëriñ bi waaye lépp lu koy setal itam yaa ngi setal darom sëriñ bi. bu fekkee ne sàmm masalan li ñuy wax an nasl te mooy doomu aadama yi di fi des loolu su fekkee ne mooy sàmm diine ba tey sàmm ndonol sëriñ bi da ci dugg mooy la waa ji wax ne maa naslu qalbi ka nasli sulbi maanaam ndonol xol moo gën a fort sax ndonol mooy li nga xam ne nit ki da koo jur masalan nekk noonu xam ngeen ne ndono ci la ñuy xàmmee nit ñi ci adduna bi ku ngeen gis ñëpp xam leen xam seen ndono dafa fekk ñu sàmmal leen seen ndono kon sëriñ bi sàmm ndonoom day lu jaadu day lu war day loo xam ni itam farata la ci wàll yëpp bu dee dafa bokk ci kulliyaatul xam si itam sàmm diine sàpp alal xam ngeen ne sàmm ndonol sëriñ bi mooy alalam waxoon na ne kanzil kitaab wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab rawatina sëriñ bi moom ndonoom mën nañ ne mooy lislaam ndax yàllaa ko jox lislaam nazaa lil islaama inda xurbati la wax ne itam ne baqara li sirral xuruufi man katab kawniya waarisal masuuni fan katab ñàkk a sàmm ndono loolu itam day indi jafe-jafe yu bare xam ngeen ne lii sëriñ bi bind rek ci ay téere xam-xam ak ay xasaayid Cheikh Mouhamadul Basir waxoon na ca Mulayinu Sudóor ne laibat biha aydi talaamiis mooy loxoy taalibe yi dañ cee fo mooy dañ cee dugal génne ci ca téere boobee di Mulayinu Sudóor loolu ni mu amee ci téere boobu noonu la amee ci yeneen téere yi itam noonu la amee ci yeneen xasaayid yi itam masalan léeg-léeg nga gis téere boo xam ni benn waay rek moo koy bind te ka koy bind mën naa am xëy na ñàkk xamam tax na mu dugal ci ay yàq yoo xam ne jógewul ci sëriñ ba waaye ci moom la jóge bu ko defee téere boobu mën naa dem fu ne loolee ñàkk xam ak ñàkk sàmm ndono moo ko indi léeg-léeg sax nga gis téere yoo xam ni dañ koy askan ci sëriñ bi te sëriñ bi defu ko te loolu bu fekkoon ne ñu ngi koy sàmm ci kaw ak xam wala la ca war lépp ñu ngi koy def loolu boo du am gis nañ masalan mën naa ci joxe misaal rek kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati xasida la boo xam ni ñu bari ñu ngi koy jàng jàpp ne sëriñ bee ko def te fekk sëriñ bi defu ko ndax moo fi jiitu sëriñ bi mi ngi ci mujarabaatu dayra bi te mujarabaatu dayra bi kenn xamul kañ la woon tey lu mel ne allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi xasida la boo xam ni ñu bari dañ jàpp ne sëriñ bi moo ko def te mi ngi ci al anzaamul mubaaraka bu Cheikh Mouhamadul Imaami Cheikh Mouhamad Imaami mi ngi ci téeréem boobu te moom bi mu fiy jógee boobu sëriñ bi ci saayir rek fukki at ak ñaar ci lay war a toll boobu ma nga Poroxaan ñenn ñi sax dañuy wax ne sëñ Baaraa ko def fekk ñoom ñaar yëpp li mel na ne li wér mooy wala li fës mooy Cheikh Mouhamad Imaam moom moo ko def masalan am na xasee gu ñuy wax suuratu sarxi dañ koy askan sëriñ bi te boo duggee ca biir da nga xam ne lii sëriñ bi waxu ko am na ci bayit yoo xam ne sëriñ bee ko wax waaye deful lépp ci misaal am na lu ñu daa tuddee kindiirul aalamiina loolu moom fi ne kenn askanatu ko sëriñ bi ndax Cheikh Mouhamed Moustapha Lo waxoon na ci wax joo xam tax na kenn jàppatul ne sëriñ bee ko def waaye ba léegi am na xasida yu yees yu ñuy dugal yoo xam ne sëriñ bi defu ko masalan am na fan yi lu ñuy jàng lu ñuy wax kafaaka rabbuka bayit yoo xam ni ñetti bayit la da ngay gis ñu koy jàng dama mas a am xale boo xam ni damay ñëw di ma jàngal may teewlu njàng mi neex lool mu jëkkee ki di jàng loo xam ni man xawma wax lu mu doon mooy li wax te kirru karran ka karri fii kabarin maanaam wax joo xam ni mënoo ko xamu wax ji lu mu doon ma ne ko lii lu mu doon mu ne ma lii xasida koo xam ne sëñ bee ko def te da ci doon wax ginne yi nangam ak nangam ma ne ko nag lii bul ko jàngati mukk ci la ma xamal ne am na jàngkat yu mag yu ko jàng
mooy ñetti bayit yooyu ñuy wax kafaaka rabbuka kam yakfiika waa gi fatan kif kaaf waa kak miin kaana min kilki wax jooju ëpp naa tudd sëriñ bi ndax sëriñ bi defu ko. am na ñuy wax ne Seydina Ali yoo ko def ñii naa ab buur moo ko jàppoon benn waay wax ko ne ko boo ma defalee ñetti bayit yoo xam ne ñeent fukki kaaf mi ngi ci ma bàyyi la mu defal ko waaye lu mën a xew sëriñ bi moom lii jiitu na ko fi te fi ne nii ñu ngi koy jàng ci géew yu bëree bëri ñu di ko yéem di wax ne moom da ko doon wax ak jinne yi kon ndono loolu dafa bari ñu ci tàbbi am na sax lu gën a doy waar loolu mooy tubaab yi ci boppam dañ ciy dugal gis nañ xasida gi xasida bushra lana qad xawal islaamu ma qasada bi ismatin min dawi thayin wa man rasada muy xasida boo xam ne dañ ciy tàgg tubaab yi wax ne tubaab yi ñu ñëwee ci réew mi ci la diine am jàmm ci la diine yëkkati te loolu sëriñ bi defu ko te mi ngi ci diiwaan yi mas na may jàng ci bërëb ñuy jàng xasida am koo xam ni dafa yor xasida gi wax ne al busra bii nii di jàng ba mu yàgg xëy na kooku jàng na ñëw ne ma xanaa lii moom sëriñ bi defu ko fekk moom waxin bi jaaxal na ko te mi ngi ci biir diiwaan yi xëy na ñu modale ko am na ku gën a doy waar xasida googu muy gi ñuy wax faaxat madame Ponti nga xam ne boobu kenn ñi mu ko tekk sax moom faaxat madame Ponti daatu xusni wa rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madami foofu la tàmbalee wax yoo xam ni kenn ñi mu ko tudd ne sëñ bee ko def kon noonu loolu ñàkk koo sàmm dana jur lu bari tàbbi ci kon sàmm ko farata la te li ko gën a mën a sàmm nag mooy xam-xam bu ñu ñëwee ci nekk noonu li ci tàbbi te mën nañ ci masalan léeg-léeg nga gis loo xam ne dañuy wax ne sëñ bi defu ko te moo ko def ñu génn xasida koo xam ni wala mbind moo xam ne ñoo wax sëñ bi defu ko te moo ko def loolu day am lu mel ni ak tawbatu na soox bi tàmbalee hamdan li rabbi ghafiri dambi lana boobu man damaa jàpp ne sëñ bee ko def te ñu bari léegi dañuy wax ne sëñ bi defu ko kon sàmm ko moom ndono li farata la te li ko gën a mën a sàmm mooy xam-xam ndax yii ma wax nii ñi nga xam ne ñoo koy tasaare di ko bind di ko askan sëriñ bi ñàkk a xam xëy na moo tax ñu koy def ñàkk a xam moo tax ñu koy def ndax lu baax rek xëy na lañ ci jublu wala ñenn ñi dañ koy wute alal waaye lu mën a xew ñàkk a xam moo ko lal kon sàmm dana loolu xam-xam mooy li ci gën a gaaw ci man koo def bala ñu àgg ci tasaare gi itam dajale jëmmi ndonale rek loolu fi ne ab poñ la bu am solo bu mënta ñàkk itam te loolu xam-xam moo ci jiitu wala si naa dajale mbooleem li ñuy askan sëriñ bi rawatina yi nga xam ne da ko doon wax te binduñu ko muy xissa yi yooyu yu bare bare la si yàlla ji Mbàkke def na ci liggéey bu am solo dajale ci yu bare bare ci yi nga xam ne sëriñ bi daana ko waxtaane def ci ay teqale yu am solo itam wax wér na lool ak yoo xam ne wax wér na kese ak yoo xam ne wax wër na ak yoo xam ne wax siiw na mooy teqale yooyu waaye loolu it lu am solo la kon dajale ko càmbar ko seet li ci wér ak li nga xam ne sëriñ bee ko wax ñu teg fële ak li nga xam ne mag ñi ma àndaloon a ko wax ñu teg ko fële jàppe ko muy nono li la ca des ñu génne ko loolu yi ab liggéey la te loolu it gis naa ne xam-xam moom mooy li ko gën a mën a def bu loolu weesoo waras naa xam ndono li itam waras na koo jàng waras na koo xam ndax sëriñ bi am na ñaari baytam yoo xam ni mes na caa déggee lii may wax ni mooy bala ngaa tasaare mbir da nga koo xam fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiradi bin nafsi wal atba'i fi tamadi mooy da ngaa war a jàng njëkk bala ngay àgg ci war a tasaare bala ngay àgg ci nekk kilifa gu nekk ci kaw kanam nit ñi di diglee ka tere di defa ka dindi sëñ bi ne da ngaa war a jàng njàng moo xam ni ba ngay jàng yàlla rek a tax ngay jàng gis ngeen loolu mas nañ ko déggee ci alquran sayyidina yusufa ba mu waxee ne dénk leen ma alali réew mi xazainul ardi dafa wax ne inni xafidun alim mooy dafa xam ba noppi kon xam mën nañ ne xam lu lii fi sëriñ bi bàyyi xam ko loolu it jéego la boo xam ne mënta ñàkk ñu doog a àgg nag ci buñ ko xamee faw ñu jëfe ko ba tey faw ñuy jëfe yi sëñ bi digle ñu di ca def suñ kem kàttan yi mu tere
ñu di ko moytu suñu kem kattan ndax sëriñ bi loolu la digle woon aussi que bil ilmi wa bil amali ma xam gi rek doyut waaye jëfe gi itam mënu cee ñàkk kun dastigaarin bi ilmi diini ma amalin la wax na ko ci bërëb yu bare kon jéego yooyu moo jiitu mooy faw ñu sàmm ndono li te xam-xam a koy sàmm waaye bala ñu koy sàmm itam faw ñu dajale jëmmi ndono sëriñ bi lépp loo xam ne ñu ngi ko askan sëñ bi ci histoire yoon wi ak ci waxi sëñ bi ak mbindum sëñ bi ñu dajale ko càmbar ko ba la ca wér ñu teg ko boor bu loolu weesoo faw ñu xam lu ko itam buñ ko xamloo itam faw ñu koy jëfe itam suñ kem kattan doo ko àgg nag ci tasaare ko ca biti yóbbu ko ca bitim réew ak ci àdduna bépp tasaare gi itam mën nañ ne loolu ndigalu sëriñ bi moo wax ne wa jaa mimma yanfau saxsa bila nihayatin taalimu ilmin qubila mooy bokk na ci li ëpp solo te amal njariñ nit ki mooy li nga xam nga di ko xamlewaat wax na ci beneen bërëb it ne summa nasihatu li ahli lbaari xayru min aljihaadi fi lkufaari mooy ngay laabire nit ñi di leen leeral yow li nga jot a xam loolu moo ëpp solo jihaad ci yoonu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne yaxmilu hada alilma wala yaritu hada alilma min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu tawil aljahilina wa intixaal almubtilina wa taxrif algaalin kon jëmmi tasaare gi lu am solo la lu mënta ñàkk la waaye yoon yi ñuy tasaaree ndonal sëriñ bi yëpp buñ ko seetloo mën na ni xam-xam du ca génn la ca jiitu mooy tarbiya ar ruuxiya bii nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi ca la ko féetale woon mu daal tarbiya nga xam ne Cheikh Mouhamadou Bassir wax na ne mbooleem buur yi nga xam ne ñoo dugg si ci yoonu murit maam Cheikh mooy ki leen dugal waaye moo leen tarbiya moo leen sóob itam tarbiya ruux boobu ci ndonal yoon wi la bokk te mënta ñàkk waaye ki koy def day fekk ñu tarbiya ko kon kooku maanaam bala mu koo defal keneen day fekk moom mu xam ak tarbiya ñu tarbiya ko mu doog a tarbiya keneen ngir tasaare noonu li itam faw masalan ñu génne téere sëñ bi yëpp ñu bindaat ko ci anam gëm gën a selle gëm gën a dëppoo jamono te loolu xam ngeen ne xam-xam moo koy def lu mel ne téere sëriñ bi itam aaje na sarx suroox yi buñ ci li ma jublu mooy lu mel ne Jawahirun Nafis bii ñu jàng nii buñ ko sarx woon mën nañoo bañ a aajo wati Muxtasar Cheikh Khalil masalan kon sarx ak surooxaat ci kutub yooyu loolu mën la ñàkk ci sëñ bi bind te loolu xam-xam moo koy def lu mel ne traduire ko itam tarjama téere yi ak mbindum sëriñ bi ak waxi sëriñ bi ba mu àgg ci làkki adduna sépp loolu it ci yoon yi ñuy tasaaree ndonali la bokk te loolu xam ngeen ne xam-xam moo koy def nekk noonu jàngal ko xale yi nga xam ne ak ndaw ñi nga xam ne ñooy door a jug loolu yi mënta ñàkk moom ndonali jàngale ko mënta ñàkk te loolu it ka koy jàngale day fekk mu xam ko nekk noonu taalif ay téere ci jëmmi yoon wi ak magi yoon wi ak ndonalu yoon wi ak taalibe gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jàngale loolu yi mënta ñàkk taalif boobu nag xam-xam moo koy def nekk noonu jëfandikoo mbooleem jumtukaayu yees yi ci wàllu internet ak yeneen yim àndal yépp ci ay wàllu tawaasul yu bees yii nii jumtukaay yu bees yi jumtukaay yu xereñ yu bees yi ngir jaarale ci noonu loolu ak li sëriñ bi doon woote ngir mu àgg ci àdduna sépp ba ñëpp mën a ñëw bokk ak nun xéewal gi loolu yi gis naa ne mënta ñàkk te loolu itam jumtukaay yooyu du ko jug mën koo jëfandikoo xam-xam mënu caa ñàkk nekk noonu dajale boromi xam-xam yi ci bërëb ci ay waxtaan def ay waxtaan comme yi ngeen def nii ak ay ndaje yoo xam dañ ciy gëstoonte yenn fànn ak yu ñu demee loolu lépp mënta ñàkk bu ñu seetloo itam ñi nga xam ne ñoo jot a tasaare ndonal sëriñ bi ak wootab sëriñ ba mu agsi fii ñëpp ñu xamoon la ñoom tàmbalee ko sëriñ bi ci boppam mooy ki yëpp ko xam-xam ci li yàlla sàkk buñ ca weesoo mag ñi àndoon ak moom nga xam ne ñoo ku ñëw ci yoon wi ci ñoom la jaare
mel ne Cheikh Abdoulaye daana wax ne lu mel ne borom xam-xam yi dëkk Kajoor ak sëriñ ya fa nekkoon bari na ñoo xam ni seen dugg ci yoon mi ngi jaar ci masalan borom Daaru Muxti ku mel ne waa Tayba ak waa Mirina masalan waaye da ngay gis ne ñoom fa ko jaarale mooy wan leen ni Cheikh Abdoulaye daan waxe wan leen Masaalikul Jinaan masalan ni mu ko waxee kon da ngay gis ne kooku it ba tey bi mu daataa tasaare ak xamle yoon wi dafa fekk moo xam ni ma ko waxee maam Cheikh Ibra mii itam nga xam ne moo dem buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp moo leen tàggat dugal leen ci biir yoonu murit def leen ay murit sóob leen dafa fekk mu xam sëriñ bi tërbiye ko ba def ci moom li mu def ci moom mu doog a mën a dem mën ko defaat ci keneen kon ñi tasaare yoon wi ñi ko àggale ba mu agsi fii itam dafa fekk ñu xam njëkk ba ci ñi mujj rek ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moom lañ mujj xam ci waa kër sëriñ bi mu daa dem ci àdduna sépp ci Afrique ak Europe ak Amérique ak fépp di fa tasaare yoon wi moom it dafa fekk mu ba muy dem ci borom xam-xam yu bari gis ngeen Sëñ Fallu mi ci ñooñu la bokkoon wala boo xam ne li may wax nii mooy dafa daal yóbbaale borom xam-xam yu bëree bëri bu ñu demee ñuy waxaat ñi nga xam ne ñoom lañ fa fekk ba ci ku mel ne Cheikh Abdoulaye Dieye masalan ci ñi mujj kon ñi tasaare yoon wi ñi ko àggale fii moom toujours ñu xam la ñuy doon kon bu ñu waxee solos xam-xam ci tasaare ndonol sëriñ bi dañuy gis ne kon xam-xam poñ la bu mënta ñàkk dëgg la sëriñ bi ba muy taxawal yoon wi ba muy jëkk a woote ca Mbàkke Kajoor daara jëm fekkoon da ko tas indi yoonu tërbiya yonent bi wax ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi waaye tërbiya boobu mu indi itam da ciy dugalaat am njàng mu ci ab xaaj ci biir mu boole ca di la liggéeyloo di def ci yow ay teggin di la tuddloo yàlla tudd gu bari ak yeneen yoo xam ne ay poñ la ci ma jeexal rek ci wax ni nun murid yépp gis naa ne am nañ responsabilité bu mag ci li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ñu war ko àggale ci àdduna sépp rawatina nag wirdu yoonu murid wii nii ndax xam ngeen ni tarixa yépp ba ci diine yi sax diine jure dafa am lu mu gën a fëse diine yi Seydina Isa bi muy ñëw dafa fekk booba médecine moo fi nekkoon mu ñëw di dekkal ku dee moom far benn Seydina Muusa booba njabar moo fi nekkoon mu ñëw yor yatam woowee jommal leen ci loolu ci leerug suñu borom Seydina Muhammad jamonoom wax moo doon li ñëpp xamoon wax ju neex mu ñëw indi wax yoo xam ne ñoom ñëpp mënuñu tarixa yi lu mel noonu da ci am tariqa sadaliya dañ lay wax ne boo ci duggee la ca gën a fës ci ay njariñ ya ca ne mooy istiqaama ngay am tariqa tijaan dañuy wax ne la ca gën a fës mooy aj màkk da lay yomb tariqa xaadir dañuy wax ne wërsëg masalan da lay yomb kon tariqa bu na am na lu gën a fës tariqa wirdu Cheikh Bamba ak ànd ak sëriñ bi li ci gën a fës mooy da ngay mucc ci seytaan te seytaan da lay daw sëriñ bi wax na ne képp ku jël wirdam wi kooku seytaane da koy daw far benn najjeyta man bi yataallaqu maan min ash-shayaatini te jamono jiinu ne jamono joo xam ne ci la seytaane ëpp doole seytaane tey àgg na ci ay nit di ko jaamu te nëbbuñu ko wutal ko ay bërëb yu ñu koy jaamoo ñu reconnaître ko itam ci ay dëkk te lañ koy jaamoo mooy lu bon ak rey nit ak def lu bon agsi nañ ci sunu réew mi lëmbi nañ àdduna sépp te yaakaaruma ne nit mënati na ca mucc kon li gën a gaaw mooy fexe ba ànd ak sëriñ bi ndax boo ko defee da ngay mucc ci seytaane boo jëlee wirdam wi seytaane moom dalay daw loolu kon responsabilité ci mboolem ko ànd ak sëriñ bi ak kilifa yi ñu fexe ba àdduna sépp mucc te lañ ko defee mooy ñëw fexe ba jël wirdam wi ak dugg ci yoonu murid ànd ak Serigne Touba maa ngi jégalu bu baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh